bul fàtte tekki aussi casquette bi bracelet yi bu ñu ko fàtte nañ ko tekki bàyyi ko ca kër ga bu ñu fàtte itam changer suñu fond d'écran bu am Sonko Diomaye wala Pastef te bu ñu demee ba ci mbañ gàcce bi bulletin bi nañu ko dugal bu baax ci biir enveloppe bi ba mu bañ a feeñ boo koy tëj bul ko coller dangay rabattre languette bi ci biir enveloppe bi ba mu leer la ni bulletin bi ci fi dara feeñul xëdd voté ji ndogu jubilé. aji wote bi dafay dugg ci biir bureau de vote bi ak carte d'identité biométrique CEDEAO bi nga xam ne mooy carte électeur am bu noppee jox président bureau de vote bi carte électeur am dafay wane ay loxoom ñi toog ci bureau de vote bi ngir firndeel ni wotewul feneen bu noppee dafay jubal ci taabal bi ñu teg bulletin candidat yi mu jël benn enveloppe lu mu néew juróomi bulletin ci bulletin yi ñu teg yépp bu noppee mu jubal ci mbañ gàcce bi foofu nag lay amalee tànneefam jël bulletin bi dugal ko ci enveloppe bi te bañ koo kole su paree yeneen bulletin yi mu tabbal leen ci mbalit bi ñu teg ci biir mbañ gàcce bi bu noppee mu génn mbañ gàcce bi jubal ci taabal bi ñu teg boyetu wote bi ngir tàbbal ci enveloppe bi su paree nag dafay jàpp baaraamam ci biir lonkar bi léppay nuuru ba ci lem-lem bi jiitu ci baaraam bi daal di signé nag ci kanamu turam bu dee mënul signé baaraam bi mu tëraloon ci tampon bi ñu sotti lonkar bi lay bës taqal ko fi dend ak turam aji wote bi dafay xaar ba président bureau de vote bi delloo ko kartam balaa moo génn aji wote yi ànd ak laago ba tax mënuñu àgg ci seen bërëbu wote mën nañu wote ci bureau de vote bi ñu gën a jekku ci centre de vote bi ñu bindu mën nañu sàkku ndimbal ci kenn ci aji wote yi wala kenn ku bokk ci bureau de vote bi ngir mën a matal seen wareef sama carte sama baat. bisu woote bi moytu leen a sol lépp luy firndeel wala muy wan ak seenu ànd ak ki nga xamante ne mooy coalition Diomaye wala Pastef